xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khalifa Sall démb ci conférence de presse bu waa opposition bi di doon amal ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu ko teewee yëkkati woon na foofee ay kàddu si li ni mel kii di Khalifa Sall ne waa opposition bi si lu tolloog 61 parti politique ñoo boole seeni doole daal di créer akub front daal di koy dippee front pour la défense de la démocratie ngir daal di jàmmarloo gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. kii di Khalifa Sall ne seen taxawaay en tant que opposant ne du gulet la waa opposition bu nekk ci réewu Sénégal daal di koy amal ndax ne première alternance ginnaaw ba mu amee 2000 waa opposition bu nekk ci réewu Sénégal créé woon nañ akub front ngir daal di aar seen démocratie waaye tamit ne ginnaaw bañ amalee deuxième alternance en 2012 opposition bu nekk ci réewu Sénégal tamit amaloon nañ akub front ngir daal di sàmm seen démocratie nee nag ñoo ngi ci troisième alternance te ne li ni mel moom moo sabab ñoom opposition bi ñu daal di taxaw temb daal di taxawal akub front ngir jàmmaarloo gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. nee nag bokk na si lu sabab ñu daal di taxawal seen front boobee moom mooy que ne ci réewu Sénégal ba tey tamit dara beesu fi ndax ne gouvernement bu bees bi pratique yi nga xam ne régime yi njëkk yi moom lañ doon amal loolu la continuer di amal te moom mooy auditer ay nit jàpp leen jaay leen doole daal di leen di tëj ci kaso bi. ne itam si réewu Sénégal bu ñu waxantee dëgg rek ci waxtu bu ñuy wax ni dund gi dafa daal di métti Sénégalais yi dañoo sonn te ñoo ngi souffrir ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di samp front de la défense pour la démocratie ngir réewu Sénégal mu daal di am akul liberté d'expression ngir débat yi daal di nekk ay débat yu contradictoire waaye tamit ngir ñu daal di gën a booster démocratie bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.